instant yi nii ci yan voilà une question Queen dañu remarqué ni Bercy 2013 dafa ma naroon rek sax dañ la gisoon Bercy année bii kenn gisuloo c'est quoi qu'est-ce qui s'est passé entre temps. ah Bercy yaa wax convocation la. non oui dañ ko convoqué woon mu dem waaw ren ñu gis fa ñëpp gisuñu ko Queen te daaw demoon na lan moo xew ba ren. mais yow équipe nationale. dañuy convoqué joueurs yi ah ok excuse-moi. man dama foog ne équipe nationale dañuy convoqué joueurs yi nga xam ne ñoom ñoo nekk en forme. ah ok. ñu nekk ok ñii nga xam ne ñooy toj ñoom la ñuy convoqué wala équipe nationale. lu tax kenn convoqué wu ko maa ngi jégalu moom ñu tontu. question bi dafay neex sa yaa parce que Fapal sénégalais dañ doon xaar Queen. keroog rek maa ngi romb kaas ba xale góor yi jaay foofu téléphone yi topp ma Queen bis gisuñu la ci Bercy di yow la doon xaar ci wax donc di leen wax ni rek xam nga Bercy 2013 c'est vrai que Youssou Ndour moo ma invité woon. d'accord te yàlla def na nekk naa artiste ba nga xamante ne musuma sax dem ci Youssou Ndour ne ko dama bëgg a dem Bercy. musul am moom moo toog ba mu xool ma ba mu neex ko mu ne ma Queen bis dama lay invité Bercy te su ma invité wul kon ren Bercy lan laa fay def. donc su la invité wul nit ki loo bokkul bu fa dem. est-ce que du tamit xalaatu nga ñëw fa est-ce que du xaar nga ñëw fa histoire fa parce que comme Queen dafa bëri histoire fu mu dem dafa histoire est-ce que du loolu tamit. dégg nga Abba nag xanaa dañ ko non non Queen bëriwul histoire nit mais tamit est-ce que ki organisé Bercy bi ki yor organisation bi am ak moom problème est-ce que tamit loolu yokkul tax mu toog. kan moo yor organisation bi. ah Queen kan moo ko yoroon organisation bi. non xam nga benn affaire dafa am Abba. nee naa ku sa Bercy jot nga Bercy te artiste bu nekk da ngay gëm sa bopp man de ku nekk da ngay teg sa objectif ne dans tant d'années bëgg naa def sama Bercy. xam nga loolooy dëgg. donc te comme yàlla def na ni man musuma jël initiative ne dama bëgg a dem Bercy. télé laay wax xam naa ne Youssou Ndour mi may seetaan. musuma ko ne dama bëgg a dem Bercy. man musuma xalaat ne sax dinaa xam Youssou Ndour musuma def benn jéego pour xam Youssou Ndour moom moo ñëw vers man. moom moo ma invité Bercy donc su ma invité wul du ma dem. te maa ngi xaar nag sama Bercy dina jot. ku sa Bercy jot rek nga Bercy. incha allah ci seen projet Queen Biz fan lay joué ay soirée Queen Biz mu ngi wàcc album.